minal kasiri yaa xaliilu ma Seydi Hadj ma ne bul laaj taalibe yi di dunde yow dundel li ngay ñaqe Seydi Hadj sëñ Moustapha li ñaqam lay dunde addiyee Tijaan la Sëriñ Abdou doon wax ni addiyee Tijaan nee na ku ko xalaata dunde doo dund addiyee Tijaan moo tax sëñ Moustapha xaarul ci kenn addiye day liggéey di dunde di liggéey di jox nit ñi ñuy dund saa yu xëyee sëriñ Moustapha jamono bu xëyee dëj dina taxaw mu woo Assane Si wala mu woo Khalifa Ndiaye wala moo Oustaz Fatah wala moo Oustaz Omar Ndoy demal barab sàngam jox ko 100 000 francs jox ko ñaari saako ceeb kii jaar ndeyjoor kii jaar càmmoñ kii jaar gannaaw kii jaar kanam kooku lay noonu lay def saa yu xëyee 500 000 francs dina génn ci poosam kenn ku nekk mu jox la benn enveloppe jox la ñaari saako ceeb nga dem yóbbu ca dëj ba wala ca ngént la wala ca ceet bi ku mel noonu nag boo ko amee xam nga ni du fo talul fo Sëriñ Abdou nee na Seydi Hadj Malick dafa waxoon ni ndaw bul ko tere po da ngay fexe ba bu mu am jot ga ku am jot fo yi Sëriñ Moustapha nag du fo asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. kon fa tabarakallahu waxtu julli wi jot na. remercie Hadj Ousseynou Khoule waaw ci remerciement yi ñu ngi remercier Ousseynou Khoule waaw di remercier encore Demba Diagne depuis France di remercier ñi ci jot a jàpp yëpp di remercier aussi journalistes yi nous remercions les professionnels des médias pour leur présence et comptons sur leur sens de l'éthique afin que l'information diffusée reflète fidèlement la réalité des faits. kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm ñu jox Fata mu sànni. aywa bismillah. sëñ Fata bismillah. Aziz. kon ñu jox Serigne Fata Sarr. ñu ngi leen di nuyu ñoo ngi leen di siyaar xam naa ñëwuñu fi woon pour jël kàddu dañu ñëwoon rek pour di Abdou laal na loolu moo sababoon ñu ñëw teew sëriñ Moustapha bi Al Amin yàlla dafa dogal mu doon sëriñ boo xam ne bu fekkoon ne dañ ne dafa yoreel gouvernement bor su ko taalibe yi yëgee dañuy dajale fay ko bu doon dañ koy xasee ko loolu danañu naqadi waaye buñ koy faj dañuy daje fay bor bu doon dañuy xas sëriñ Moustapha xasee ko ne day wër bureau kilifa yi di taxawaalu di ñaanaatu danañu naqadi waaye bu dee ñuy dal ci kawam mere ko moo tax ñuy dal ci kawam ñun mën nañ ko muñ ngir lan ay qualité yu sëriñ Moustapha dajale te maamam dénkaane woon mooy seen diine nit du ko jam-jamee ko ne ko fonkul diine seen tariqa nit du ko jamee ko ne fonkul tariqatu tiijaan seen daayira ku gis muxtafiina ak sëriñ Moustapha li mu taxawal ci Sénégal partout xam ne fonk na ndénkaane maamam fonk daayira seen métier
yéen da ngeen a publicité waal sax sëñ Moustapha pour nit ñi xam ne ndeke moom noor ak nawet lay bay. noor ak nawet la sëriñ Moustapha di bay bu nawetee ma nga Saalum 200 et quelques hectares te force 500 et quelques hectares te li ci neex mooy daa forcé wul taalibe kaay bayal ma taalibe yi ñooy forcé ne dañuy bay da ngeen di xasee sëriñ si toog muy dox déedéet sëriñ si amul toog muy dox de tëju muy dox lañ yor ndax ku tëju ci néeg ñu lay fëgg naan la ubbil nga ubbi ku nekk làmb poosam di la jox kooku toogul mu dox daa tëju muy dox. Sëriñ Moustapha bés bu ne nit ñaan ko rendez-vous duy poosam xaalis ba mu fees yéeneem mooy su ma demee nuyu ko jox ko xaalis bi na ko ñaanal ma jug dem talaajoo ko waaye sëñ bi kooku ku koy xasee bëgg xaalis kooku dawul topp xaalis xaalis a daw a topp ci kawam ku teraanga daw topp nag boo ko bëggee koñee teraanga ay yaa ngi sonal sa bopp di olof yi nag dañu am luñ léebu ñu ne ñaar ñu sëq gën di dëbb ku nekk di nëbbu poqataanam la ñuy dëbb du mokk gis nga réew mii ñu nekk gouvernement bu bëggee doxalum réew bu ci génnee loxo nitu diine yi mu yàqu ku ko weddi laa jël 2021 bi réew mi lëjee kilifa diine yi ñoo waxtaan ci biir Serigne Mountakha yabal délégation Thierno Bachir Tall yabal délégation Serigne Babacar Sy Mansour yabal délégation ak yeneen i kilifa diine ñu daje waxtaan ak ki fi nekkoon waxtaan ak ñii yor réew mi ngir solution am bañ mën a ñëw wuutu ñi fi nekkoon jàmm jooju ak respect boobu heure buñ ko xañee kilifa diine yi bés dana ñëw réew mi yëngu ngeen bëgg ku leen waxal mu tële ñu leen di ñaan yéen ñi yor réew mi ngeen di gën a déglu mag ñi am xel ñu leen di conseiller ci liy tax réew mi avancé waa ji kuy takk jabar ne ko soo demee ci kër ga danga fa fekk lal boo demee ci kër ga danga fa fekk robinet boo ñëwee ci kër gi xar yaa ngi fa boo bëggee rey mu gëm la ba nga takk ko mu dajale ay bagages am ñëw ci kër gi fekk fi pajaas mu ñëw fekk kër gi amul robinet mu ñëw fa kër gi fekk kër gi amul dépense mu bëgg kaa wax nga ne ko boo ko waxee ma wax waa koñ bi ñu yuuxoo la sëñ bi la nga diggee war nga war a toppatoo war a wax waa koñ bi ñu yuuxoo ko te olof yi dañuy wax ne sàqami te seqoo dara bala ngaa xam ne sàqami woo wanaa su jot gis ngeen ñun dañoo calculul dara ñun sëriñ Moustapha lañ am mooy sunu sëriñ mooy sunu soppe mooy sunu xarit ku ko bëgg ñu bëgg la ku ko jàpp ñu jàpp la ku ko bàyyi loo yor ñu bàyyi ko muñ ko dañoo calculul dara xam nga calcul kuy commerce moo koy def ñun calculuñ dara Serigne Babacar Sy lañ am Seydi Hadji Malick lañ am njabootu Seydi Hadji Malick lañ am ku jàpp ñu jàpp nga bàyyi ñu bàyyi ba noppi nag mën a muñ xam nga borom ndox mu sedd muy tiitaru ku maruta ay ci moom damaa yor ndox mu sedd ku ma joxul doo naan fekk yow mi ñu koy wax maro ah waaye sëñ bi du la déranger asalaamaaleykum wa rahmatullah kon nag daanaka rek mën nañoo daal di ñaan ndax ñu ngi sant Thierno Abou Diallo tabarakallah Cheikh Abou Diallo moom it mi ngi noonu di njaboot waaw Abou Diallo njabootu Serigne Moustapha la waaw xaritu Serigne Moustapha la xaritu kër gi la xaritu kër Seydil Hadji Malick la ñoo ngi koy sant